لماه بصير نقول infographique waa kër Serigne Bara nekk fii Touba Guy Mbind ndaw la nag buy liggéey di sant yàlla bu baax nag waaye nag leen limal suñu produit ñun dañuy defar ay tampon ay drop ay sarbet nuisette ay peñe mburu garde pain ak ay napp comme que ci koor gi dañ nekk moom napp yu mucc ay bi bees tax indil nañ leen ko dañ wax nag yemuñu foofu dañoo defaale en même temps cosmétique jaayale ay parfum waaw biir néegu sëy daal lépp loo xam ne si day neexal te day rafetal te day taaral am nañ ko fii ci place bi boo ñëwee da nga fi fekk Abdou Khadim Diop place mi ngi nekkee daral tëli Guy Mbind bi rek ancien tëli bi daral bu tas boo ñëwee fekkoo ñu fa boo ñu woowee da nga ñu jot 77 282 66 15 tuddee Tigo 690 72 49 maa ngi cee nag ay ndaw ñu xarañ lool wax dëgg yàlla macha allah. رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله في أولك رحمة وفي وسطك مغفرة وفي آخرك عتق من النار رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا ah jaaxle di fii la mën a yem borom kër gu toog tey ji yëru dara ay waay man ku ma war a fay sax xanaa kon ay moom day ñëw toog day dem ci sëñ bu baax kaaw oh wana sëñ bu ki nekkul sëñ bu ande mi maay kaaw exil kaaw yoroon na kaaw yàlla la ndi tey de sawa sëñ bu sawa nuyoo bu bëri bi kay jëru ko day nuyu la donc day fas kanam yow lan la nuyoo bu bëri bi jëru ko de sawa sawa yaa ngi si jàmm waaw sawa tey ji yàlla la waaw yàlla
borom kër bu yeew ñaar fukki yu néew ci poosam te nga yoral ma xaalis mu néew mu bëri fay ma ko yor li mu da fay nga ma ko fukk juróom laa la yoroon de waaw kay wax nga lépp waaw fukk ak juróom fukk ak juróom fay ma ko tey maa ngi nii borom kër boo xamante ni tey ji la yàlla xam ne moo des sama jur waaw léegi xal day def léegi day ko dam dañ ko demoon ma yore la ko day koy dam ñu dam ko bu day koy dam bu ma la ko gàncax danga may fay Ngor waaleel Fall moom ngeen ñëw waaw wuy sëñ Mata Diouf woote na wuy leen ko Mata Diouf woote na wuy leen ko Mata Diouf woote na wuy leen ko Diouf bilaay Diouf Bilaay Diouf ku jaaxle fii yaa koy gindi dëgg la yaay sëriñ ñinni yaay faj ñëpp borom jinne di may alal ñëpp Bilaay Diouf boo wootee dañu wuyu dëgg la si Diouf woote na wuy leen ko Sëñ Diouf woote na wuy leen ko jërëjëf Diouf waay jërë ngeen jëf maa leen woolu woon dëgg la Ngor ak Fall maa leen woolu woon dëgg la sëñ bi waxama loolu gis ngeen kër gi ni mu taxee sëñ bi kat sëñ bi dee leen ko bale waay moom mii moo aaye war a bale ci balewu non déggal ma wax la man démb laa fégal te man ba ma fégalee fii nii barki démb gis naa fa ay puub yoo xam ne fii Ngor daa yelwaani woon te man def ma ko xam nga ku mu doon nag ca kër gi ñu ñett fi ne ne leen bale mu set laa wax nañ wax ci loolu del bale nee na ngay bale waaw man kay bu ma fégalee waaw dépp laay defar del bale ma aaye naa defar waaye yow kay moom yow sëñ bi day wax ba sonn yow kay danga ma jaaxal déglu leen waxuma la ma ne xam ngeen ne koor gi ñëw na koor gi ban koor koor gi waaw fii ko koor gan la maanaam xiifal koor gi ñëw daaw koor gi de daaw lu ma ci def Fall day nu war kat na koor googu nga xam ne moom da nga doo lekk doo def dara añu sa bu ma kii moom damay kii doon kii fenat su ma la gàncax danga may fay day fay la waaw day tey amul leble acca rëddal defal ne mi war yi ne de rek lay rey nit tey rek nga xam ne kaw doxoo maa dam man sama carrière bépp dama koo dam appi léegi ma jëli suñ xeer bi tegoon nekkoon jëlal way sama ndey man kaw lu ma yewee danaa ko xam tey jii rek ngay xam ne bu ma la gañee tey jii danga ma fay dara tey li ma war a yóbbu kër ga ci yow laa ko aj tey jii rek kaw dana xam ba xam moom yow day sonal chaque jour day wax rek kaw danaa xam ba xam yaa moom ba xam yaa moom xaar ma def samay léemaay man pël la acca kaaw acca am taj xaj am Allah wari boni de jam amul bismillah rek kalay way dikkat kaaw yaa ngi ci dugal ay naxaate kaaw tey bark rasul la def ma ci day naxaat def naa ci ay naxaate kaaw taj am kaaw Allah mori dik am kaaw tey jii nga xam ne la kaaw yaa ngi ci dugal ay naxaate kaaw kaaw naxaate commencé na ci dugg bark rasul la def ma day naxaat kaaw naxaate commencé na ci dugg kaaw aw rey naa la fii ala wana noon ala min jey déedéet man maa ko moom déedéet rey naa la danga maa bañ a fay reyoom rey naa la kaaw bàyyi lu def nga defal ci affaire yi kii ci dikkale te da ngay nekkan ay kaaw yaa ngi ci dugal ay naxaate de rasulullah hey wari dum de ay benn laa dese kaaw tey nga dekkal de ay bu ma desee benn nga xam ne mënoo ma koo gañ benn bi waaw ñëwal lekk yow ñëwal mënoo ma koo gañ benn bi bu ma ko desee nga xam ne mënoo ma koo gañ tey sañ boobu nappil yow day sàcc benn bi bu ma ko desee nga xam ne mënoo ma koo gañ kaaw li boobu ba léegi reyumal daa war a doo ma rey fenn benn bi laa gën a man fii nu ko neex lay def tey bëri nu ko neex lay def tey mi war dum de asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam imam sawa yaa ngi si jàmm imam sawa imam day toog
ça va may nekk si jàmm ba sant yàlla bu baax kay bi da sant yàlla ba léegi day toog fii day waxtaan koor gi day ñëw amee dama leen a fekk ngeen def seen déedéet non defuñ dara dañuy waxtaan ci koor gi rek nekkul kenn defuñ dara dama leen a bëgg a xamal ne ngeen bàyyi si niveau xale yi rek wallaay ndax weeru koor gi xam ngeen ne jub si na wallahi tey la séntu bu njëkk yaakaar naa wallahi ma fekk leen ngeen toog si jàkka ji di def si niveau xale yi war ngeen koo dépassé nekkul kenn imam fa muy jóge wana hay koor nekkul kenn kii la rek lépp lu dugg suuf ba ngoon moom mu day dugal ma ci day dugal na wax moom la de fa mu commencé moom mi day dugal ma ci yéen ñaari ñëpp laay waxal wallahi te dama leen di yëgal tam surtout moom mi dama leen di yëgal waxtaan bi ñu daan defal premier jour koor wallahi xam ngeen ne sa tey la séntu bu njëkk te xam ngeen ne bu feeñee suba la ñu umtee wallahi jour koor wallaay kon sama réunion bi maa ngi sàkku seen teewaay yéen ñaar ñëpp man de day ñëw man day gisal ma foofu te ngeen préparé koor gi nag incha allah Allah jabi xam ngeen ne lii baaxul ci koor wallahi mën na yàq koor tamit wallahi ngeen préparé koor gi bu baax a baax incha allah loolu la amoon ci li ma leen di wax jërëjëf xam naa man damay ñëw àgg ci biir jàkka ji parce que dafa am ay ziar yu ma war a def jërëjëf imam incha allah jërëjëf yàlla na la yàlla fay kaddu yi rafet na lool jërëjëf imam yaa rabbal jërëjëf baax na maa ngi dem jërëjëf naa leen bàyyi ngeen waxtaan waaw jërëjëf day waxtaan kat mooy yaa gën a xam ne danga ma fay day fay la yow day gañe la nga naan day fay la yow day gañe la nga naan day fay la fay mal dara gañe naa la kaaw wax naa la sama bopp fii sama xaalis kaaw sañ bu fekkee ne mi daa tey ji bëggoo jàmm day bëgg a jàmm kaaw bu fekkee ne man dinaa la jox dara man waxi imam yi léegi la ko wax fii léegi waxi imam sama yi xool léegi day ñappal sama xool kaaw ay góor nga naan kaaw nekkul kaaw fenn ay yow gañe la day wax day fay kaaw de lii nelaw ci man boo ko yëngalee dana metti ci yow tey nag day yëngal ko tey nag day yëngal ko kaaw parce que rasool la tey day yëngal ko day yëngal ko ay wo al moori nga ne doom fay kaaw sam day wo kaaw nga ne doom fay kaaw tey fay la dara kaaw tey kaaw nga ne doom fay kaaw bi maay ay acam gi sama xaalis way sam day sama xaalis danaa toog gën sama xaalis way sam day danga ma fay wala doo ma fay tey fay la danga ma fay kay fay la danga ma fay al moori fay ku ma mos a yoral fay day dem bu kaaw ñëwaat xanaa bu ma xamee yëggut ku ma mos a yoral fay waaw day ñëwaat day fay la day dem ku ma mag moo xam damay bàyyi kenn naan ko bàyyi naa la ak yàlla al moori danga may fay de hey wari kam léegi day waxal day dem léegi boo ñëwee day fay la suba kay law boo ñëwee ma fay way sam day woy lu ma xool ñaar lay nekk wari kam de oy sëñ bu wari kam danga ma fay de al moori al ko danga ma fay de yëngal nga sama yëngal yow parce que rasool lay gas nga day desee waat ak yow day ñappal sama xol yëngal nga sama moori pour bu dajawaate danga ma fay kaaw parce que rasool lay yow day dajee waat ak yow al moori dina ñappal sama xol léegi yamal ngay wax rek danga ma fay de wala waruma gaaw xeex waaye wéruma xeex warumay xeex رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحا